mooy kenn waaye waaw xaqaa'iq yaa ngi noonu foofu mooy naasut mooy baxrul alamin moo tax yonent di junju naan anzilin naasa manaazilakum na ngeen wàccee gaa yi seen wàccuwaay colonel ne ko nii colonel député bi ñëw na dañ koy màggal jox ko cëram waaye nag bés bu yaakaaree ne dafa am leneen lu ñu ëppalee wala lu ñuy dolleeku ci moom rek ñu won ko suñu bopp waaw waaw ku dut moom sax xam nga dañ naan ay génération concret kooku du kenn ku dul asxaabul faydatu tijaniya dañuy wax naan renaissance du kenn ku dul asxaabul fayda ndax Cheikh Tidiane moo tudd moo firi lan mooy renaissance ñu ne mooy nahdatul ilahiya Cheikh Tidiane mu ne nahdatul ilahiya mooy qiyaamu lillahi billahi lillahi bila mumazajatin anil hawa Cheikh Tidiane nee na loolu mooy renaissance divine te loolu dëgg-dëgg nag ci ñooñ faydu rek lañ koy gisee qiyaamu lillahi billahi bila mumazajatin anil hawa moo tax bàyyi si wax ne bu aari fii dajee bu neexee bu ñu werante ku njëkk a déclenché nañ la fa fekk ndax tey ku nekk bu yoroon sabar ñu bëgg a tëgg lu méngoo kenn mën a fecc ñu ne dégg na galañ day fekk ki njëkk a yëkkati ñëpp ki tulli ñëpp mbalax topp ko bu boobaa ku fecc danañ xam loo bëgg a fecc xaw ma nag dégg ngeen fi may waxee ndax kii bu jeexee ci xaqiqal muhammadiyya bu cee wax kii jeex ci pay yàlla bu cee wax mënoo leen déggoo te kenn du wedd morom kii nekk ci pay Cheikh Tidiane dafay waxee ci pay yonent bi doo leen déggante ba péri yàlla kii dellu ci boppam doon jaam ak kese nga ba ko yóbbu ci xadara yàlla doo leen déggoo ba kenn péri yàlla ndax lenn lu ci ne xaqaa'iq la te kenn ku ci nekk nag la kala mbéj moo tàng sa moo tàng sa leex ñeent yooyu nag ci la maam Ibrahim taxawoon ne yàlla war ma nañuy dekkalee mu ne xanaa gisoo ma xanaa gëmoo mu ne ko lu dalal sama xel moo tax it yéen ñëpp ba leen bàyyi jëlee ci société bi ku nekk nga rangé wu bàyyi bipp la nga fàtte yaay amul papa amul nijaay amul Cheikh Tidiane amul bàyyi amul dara amul nga nekk ci désordre boobu nekk ci désordre boobu waruñu laa bàyyi nga dellu ci désordre boobu ci biir askan faw ñu téye la delloowaat la delloowaat la delloowaat la delloowaat la delloowaat la ci société bi nga ñëw doon ka nga nekkoon ñëpp naw la waaye doon nga koo nekk ko waaw ndax xam nga dégg nañ fi ñu waxee fii la bàyyi di jaarale jaami yàlla yi ku fi jaaralewul jaami yàlla li ngay yàq ëpp li ngay defar fii la bàyyi rawee jaami yàlla yi daf ne waqad tabbatu kalaami al arbaabi al maali fama raat fi kalaamihim siwa al qidam al ula allati adna al maratib al fatx indana mu ne wal xaqiqatu saani wa saari fama suqimaha raa'ihatan fa kayfa bi siwahuma in waqaa shay'un garwa min ahli al faydati la yuftaru loolu dama ko fi waxoon benn gàmmu fële Géejawaay ci kaw ma pare ñu bëri di ma weddi ne wax jooju Baye Niass waxu ko sa déwén sa gàmmu nga jot Medina Baye téere ba génn muy ziyaada bi sa dernière page yi sa mujj ñu indi waxu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass boobu wax naa fi keroog benn wax tamit fële Yaraax ne leen Baye Niass moom Cheikh Tidiane balaa moo dem nee nañ Ali Harazi waaye Baye nee na amaa man nag man Baye waxuma ko ci kenn kon lu ñuy merde nit ñi kenn ñëwul te kenn mënu fee ñëwati di jox nit ñi li Baye Niass jox nit ñi waaw gën a xóot nag am na gën a am itte gën a sonn waaye nag ku yëngoo ku ne ci yitte gu benn gis nga kii yëngu kii ne ci yitte boo ñaqee mu ñaq soo jooyee mu jooy boo xeexee mu xeex waaye nag bu résultat amee ki nekk ci yitte am résultat ki yekk ci yëngu du am résultat ba pencam yàlla moo tax ba may dégg dëkk bi ñaan yëngu waaw nangu nañ ni innal xarakat wa sakanaat kullu lillah waaye nag nañ ko teg fa ko bàyyi tegoon rek moo tax nag ñu nit ba maam Ibrahim taxawee demandé yàlla ne ko nu may dekkale junj la woon yow it bi nga jeexee jaaxle nga bëgg a génnee sa kër sëriñ jaaxle nga waa ana sama tijaan ba ñàkk naa ko ana sama tarixa ñàkk naa waa ana sama yaay sama papa ana société bi ñàkk naa leen wallahi muqaddam bi war laa bàyyi foofu war na laa laajaat war ngaa laaj tamit la Ibrahima laajoon yàlla ne Ibrahima unzur mu ne ko xoolal jëlal ñeenti ñanaaw mu jël ko ñanaaw yooyu boo demee ci tafsiru baay bi mu nga fa bàyyi nee na ñeent yooyu ku mu ne ci yow doo dugg malakoot te bi nga duggee malakoot kum la fekkaat di nga génn malakoot boo demee ci tafsiru baay bi mu ngi fa yàlla wax maam Ibrahima ñeenti ñanaaw mu jël kii jàmba jóob baaxoñ ak aigle yaakaar naa beneen bi nee na Baye Niass nee na moom la rey suqi ko mu suqi ko tasaare yàpp bi
yàlla ne ko taxawal doj wu ne nga woo ko benn bu nekk mu taxaw ko bopp jóg ne jàmba jóg bopp jóg laaf jóg tànk jóg ñu daje taxaw ñu taxaw mot sëkk leneen taxawaat mot sëkk leneen taxawaat mot sëkk taalibe Baay Ñas bi mu àggee ci yàlla taxaw na ci doj laajaat Mawlana Cheikh Ibrahima Ñas waa na lay dekkalee li ma rey ba pare bàyyi na ko taxawal fële ci naas taral Maodo jaat bil kasrati ma war la ñeenti xaqaa'iq yi te yow yaay xàqul xam nga dégg li mu bugg bugguma leeral de ay naan tegeel nag su ma waxee rek jëli leen waaw ñi si des nag dañ uti nopp yuñ déggee waaw kër ak gumba ku ree bay tàcc ñu ne ñoom ngay ree ñu dégg leen Sidi Barham kër ak gumba ku ci ree bay tàcc kat gumba yi ñu ne ñoom ngay ree ndax tey gumba yi mooy ñu xamut yàlla dégg ngeen wax ji ñi xamut yàlla dégg nga mooy gumba yi fi mu ne boo loo def ñu ne ñoom ngay gaaruwaale loo wax ñu ne ñoom ngay gaaruwaale loo boo noppee sax ñu ne ñoom ngay jaay affaire ndax kër ak gumba ku ree bay tàcc xool leen gumba yu toog ngeen di xaqataaye loo rek ku ne tax gumba yi ñaaw njort ne ñoom dañoo gis si ñoom ay lu ñuy ree moo tax ñun mënatuñoo am jàmm xam nga dégg ngeen fi may waxee moo tax nag bàyyi mu ne julli googu nag fa tammama rabbul karim wa ahabbahu julli googu la yàlla mottalee léppam ci yonent ba pare delloo ko bëgg gi ko yonent yàlla Muhammad bëgg ndax al mahabbatu iksiru mbëggeel cuub la loo ci rotal mu jël ko waaw moo tax nag bàyyi yonent dafa taxaw ci buntu xadara ba naan kulli li kulli ka masbuul yàlla sama lépp ba bëgg sa lépp yàlla sama lépp ba bëgg sa lépp est-ce que loolu la doon tuddee yàlla sax est-ce que loolu la doon tàgg yàlla sax yàlla sama lépp ba bëgg sa ñu topp si yàgg yàlla ne saraa sama lépp may naa ko sa lépp waaw fa tammamahu rabbul karim ahabbahu ñu ne ko bàyyi foofu la mu ne dine wa akmalahu xissan loolu nag boo ko bëggee xam na ngay dem ci jismul kulli ak jismul kaamilul xisbi ak jismul kulli soo leen demee ci sirrul akbar moom fa yéene da nga wàññi waaye digg arab pire taxul nga dégg faw nga dem ci ku demoon ci Baay Ñas bu boobaa nga dégg loolu dégg arab ku tax nga dégg wa akmalahu xissan nee na ba julli ci amee la yàlla roof yonent yàlla Muhammad yëg-yëg dëkk mu yëgee fa yàlla di yëgee moo tax benn rappeur nee na bañ ko fan ba ko bàyyi jàppee ba bàyyi ko fa gën a dana ne maa ngi yëgee fu mu musuta yëgee maa ngi déggee fu mu musuta déggee moo tax yàlla nag ba yàlla ne saraax yonent yàlla Muhammad jox ko lépp la ko matal mbëggeelam ba pare yëgloo ko lu musutoon a yëg yëgal ko lu muy musutoon a yëg yëgalee ko fu musutoon a yëgee xam nga nag dégg ngeen mu ne wa maanan wa najafan mu ne mu roof ko maanay mbir mi yaa ngi wàjju roof ko ay leneen loolu nag yonent yàlla Muhammad moom la yàlla wax ne moom la yonent bi wax ne am na luñ ma jox ne ma tasaare ko am na luñ ma jox ne ma woowal ñenn am na loo xam ne ma yàlla yaakaar naa yeneen ak yeneen yi ci yooyu noonu la bokk bu ñoo leeral loolu nag mooy julli gi yàlla julli ci yonent léegi julli gi malaaka yi julli ci yonent bi nag du dara lu dul nee nañ yoo malaaka yi nee nañ yoo dañuy ñaanal yonent bi yàlla jéggal ko yoo la ñu wax loolu la malaaka yi di wax nee nañ ñoom seen julli ci yonent bi soxlawuñ tiyaabu dañu ne dañuy ñaanal yoo yonent bi yàlla jéggal ko te xamuñ ne waaye ba dëkk boobu dem ci ñun nag ni ñuy jullee ci yonent bi ñun nee nañ dañuy julli ci yonent bi pour lan dërëm ak dërëm waruñoo ànd dërëm ak junne yi ànd ndax buñ nee dërëm ak dërëm ay ànd olof waxul lu leer parce que dërëm ak junne yi ànd ñun yonent bi du suñu borom day julli ci moom pour mu dolli waaye bu fekkoon dërëm ak dërëm ay ànd ñun yonent bi duñu ànd ndax yonent bi junne la ñun dërëm lañ dërëm ak dërëm mënuñoo ànd kon yàlla ak yonent bi du ànd ndax bàyyi su wax na ne boo bëggee xam yàlla xam yonent yàlla Muhammad ñoom ñaara yem kéem niñ leen di xamee wax ju garaaw moo tax nag malaaka yi yaakaar na ñoom julli gi ñuy julli ci yonent bi nee nañ dañ koy ñaanal ne tampi nangu nañ waaye ñoom julli gi ñuy julli ci yonent bi lan lañ ci soxla war nañ ko laaj mooy lan ñaan ko moom mu jeexal ñu ci boppam waaw malaaka yi xam nañ waaw ñi xamul ñoo voilà ñi xamul sax ñoo firi ne malaaka yi julli gi ñuy julli ci yonent bi dañ koy ñaanal njëggal waaye malaaka yi xam nañ waaye ñun nag julli gi ñuy julli ci yonent bi
ñun dañoo yaakaar ne dañuy dolli yonent bi déedéet lenn rek lañ soxla ñun yonent bi nañu bëgg bu ñu yàlla bëggee mooy suñu njëriñ waaye yonent bi day taxawee taxawaayu sëriñ si ñun kon ñun bëgg gi ñuy bëgg yonent bi amul njëriñ moo am njëriñ ndax bëgg gi ñu koy bëgg bu ñu demee ba jeex ci mbëggeelam bu boobaa mu denc ñu fa ko yàlla denc kon nag ñun bëgg gi ñuy bëgg yonent bi jeex ga ñuy jeex ci moom moo ñuy may li ñu bëgg ci yàlla loolu mooy salaatul fatiha bii ñu wax ne Cheikh Tidiane waxoon ne zahabat ahmaaru naasi kulluha majaalan illa li ashaabil fatiha lima ughliqa dund nit ñëpp niil na ba mu des ñi am salaatul fatiha lima ughliqa waaye du salaatul fatiha bi nga xamante ne moom Peroza koo yem waaw am na salaatul fatiha yoo xam ne moom Peroza koo yem waxuma salaatul fatiha yooyu salaatul fatiha dañ ko xaaj ñetti xaaj zahir la ak baatinu zahir bi dafay labal mboolem jëfi kainaat yi si zahir mu ne baatin bi dafay labal mboolem asraaru butun alam mboolem asraaru baatin yi nekk ci alam bi deuxième escalier salaatul fatiha loolu lay jeexal mu ne baatinu salaatul fatiha nag nee na mooy sirrul azam allazi huwa gaayatul gaayat laa ilaha illa allah isni man daxala isni amina min azabi kon gis ngeen ne Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ñetteelu degré ci salaatul fatiha ñun moom la ñu yóbbu ñetteelu degré ci salaatul fatiha ñun fa la ñuy tuddee yàlla ñetteelu degré ci salaatul fatiha ñun foofu la ñu bàyyi di joxe.